lii génnewu ma si loxo ñaseen lii génnewu ma si loxo ñaseen te waaye ñaseen yi baal leen kii dafa juumoon ñaseen yi baal leen kii dama xam ne Ahmed Cissé ngaari garmeew diine bi ngay ñoddi l'islam bi ngay ñoddi ak jàng alxuraan bi ngay ñoddi ponkal bu toll ni yow nga summeeku ni la sa ndey juree woon nga téye sa sull bi di ko yëngal sans gêne ku xuloot ak yow moo la tooñ man de dootuma xuloo ak yow c'est fini yow wéeru magum jëmm toog di foo ci awram def tuunu neen du serviette du silettement du subhanallah si nga ne doomu jullit nga ne dangay waaraate nga ne yow dangay toog ne maam Bamba nee na maam Baye Niass nee na l'islam lii la wax ay c'est kii àndalaa buri kanam gee ngi nii de moom xaaral ma xool ndax xàmmee ngeen kanam gi de moom fu mu ne nii moom gis ngeen kanam gu dëll gi wane ko kanam gu dëll gi moom la waajaangi am na vidéo boo doon gis si YouTube bi ñu naan waajaangi ni xaaral ma xool boobu ndax dinaa ko gis waajaangi mooma de ñu mel ni liir xaaral ma xool waajaangi ni est-ce que dina am son boobu du yi non am na son bu amoon waajaangi waaye son boobu ku ma koy yónnee sa WhatsApp waaye waajaangi non waajaangi sama gars yi waajaangi nii kanam gi nii la génne gis ngeen vidéo bu njëkk ba nu mu meloon lépp fee bii tamit noonu la lépp feeñee mais xam nga bee da ngeen naan gisu leen lu bëri mais bii yoon daf ko téye léegi nag man Kali foofu dafa am lu ma ci jàngat. waaw man dama ragal nii. comme vidéo bële génnoon na. waaw ñëpp naan ko sa cuccu bi sa cuccu bi. est-ce que nekkul looloo tax. mu dem wuti ay produits wuti lu ne daf ci pour mu xaw a nuru góor tuuti. pour mën a lancer waat business àndalaa bu réem. exactement parce que lii bu doon appel vidéo la. non du appel vidéo comme dama génne woon tuun ya ba ay xale jigéen sax dañuy dugg live am ne ko sëñ bi mën naa la laaj dara mu ne maa ngi lay déglu noo mën a jaay àndalaa buri nga yor lu tuuti loolu daf ko déplacé ay xale jigéen fu ñu ko xasee ne ko sa cuccu bi loolu day rey nit parce que góor yàlla bu ñuy wax ñu ne la sa kooy bu tànda bi loolu sag la ci góor mais sa cuccu bi loolu day rey nit loolu daf ko doon rey moo tax ba mu ko téegalee jamono jooju dafa gàddaay dem weer ak lu teg ne day dugg ci xalwa bu ñëwee dina métti trop ci man ku yor sàngara bu ma live janvier na ko jox mu naan live naa janvier daaw ba janvier bi une semaine si des incha allah léegi comme affaire boobu chaque jour day ñëwaat ci internet bi borom cuccu bi léegi mu bëgg woon nit ñi ne que mu ngi faju mais mu ngi faju dëgg la mais wëragul faj bi dëgëragul bu dee àndalaa buri bi bu leen wóoloogum àndalaa buri bi 100%. parce que fan la ñuy xamee ne wér ga defaatal beneen vidéo nga bañ zoom affaire bi xam nga lépp loo zoom rek day nganda bii daf ko zoom te it bu ko téye bul téye neel fàcc teg caméra bi ne nga ne fàcc tëdd nii ñu gis guddaay bi mais boo téewee rek yaa ngi koy may doole affaire bi saa yoo ko téye yaa ngi koy may doole bu ko may doole ñun ay góor lañu ñun bu ñu bëggee may affaire bi doole day am nuñ koy téewee fos boo ko téye xale jigéen ñee ngi seetaan saa yi ka seen xale góor yi téewee rek yóbbu leen yóbmal xiyaam téye bi day may doole affaire bi da koy bëmax bul bëmax affaire bi bàyyi ko mu ne laaj nga sori téléphone bi nga bañ a zoom mais munoo jël affaire bi nga zoom bi day dijjloo mbir mi loolu taxul àndalaa buri bi ñu taxaw fii approuvé léegi boo defee beneen vidéo suba wala gannaaw suba nga sori nga bañ ko téye man ma toog fii ma jaay la àndalaa buri bi ne àdduna bi yépp jënd leen àndalaa buri waaw kooku moom maa la ko wax mais lii moom jaay 1 milliard de àndalaa buri jaru ko wax dëgg fa yàlla parce que da ngay am ay sët da nga mën ay ex soxna da nga may nawle ay xool leen ko si veer
yéen a koy gis ci weer yi ci weer yi yéen a gis kanam bi yéen a ngi gis masi bi léegi xam nga nu ñuy def telegram bi dama nekk foofu di ko dugal téléphone bi may live te dama juum quoi waru moon live téléphone bi mais dafa am ñu may woo telegram moo tax boo bëggee dugal dañu ne da nga am appel telegram léegi ce que je vais faire damay mel ni ku def mode avion téléphone bi mën a couper appel boobu ma dugal ko vite fait ñëwaat ci live bi yéen bu leen dem yéen tee leen live di ngeen gis mu bëggee benn 1 minute wala 30 secondes. ay sorante yooyu. waaw waaw kay. dem leen gaaw leen acca 77 121 30 24 dem leen gars yi gis nañ ko de après ngeen ñëw ngeen wax seen xalaat gars yi gis nañ ko de dugg na. dugg na très bien. gars yi 77 121 30 bu ma kenn bindu WhatsApp ku ma bindu WhatsApp doo ko jot telegram da ngay bind 77 121 30 24 telegram rek Kaliphone telegram du groupe du dara telegram ñi ko gis yëpp nee nañu gis nañ ko gis ngeen waaw gis ngeen am na ñu naan montage la waaw toog leen foofu naan montage dégg ngeen toog leen foofu naan montage kii nee na ay gis naa wax gars yi gis nañ ko ku ko gisagul sa problème la nag da ngay def 77 mais zoom bi après ngeen wax si zoom bi ak may doole bi daf ko zoom daf ko may doole kii nee na montage sur nous dëggal dof bi IA la IA yéen wéru leen moom bu taalee live am dina leen wax ne montage wala du montage dëggal dof yi naan montage lii rëy na de ñi moom ay dof lañ ñi xamee wuñ luy montage ak lu dul montage. yàlla xam ne du montage yàlla xam ne ni moom bu si boppam bu taalee live am dina ne man maa tëdd sama lal man maa ko vidéo pour wan leen ne lu rëy laa yor àndalaa bi day ngandal affaire yi ngandalulu dara daf ko zoom ba pare téye bi mooy affaire bi mu ngi koy may doole nee leen ko mu bañ ko téye dem leen ngeen xooli
dem leen ngeen xooli 77 121 30 24 léegi colonel bu dee am na loo si bëgg a wax ñu ngi lay déglu ma jël yenn nit ñi nga xam ne gis nañ ko ba pare ñoom lan la ñu wax Babel may leen ma ak kii nu mu tuddati toogee leen werte ak yéen action la waaw ak gara kii du dëgg ak dame d'affaires waaw mu ngi noonu Jaliba Kali. Jaliba loo gis Kali. Oh my God. Jaliba loo gis Kali yow sa fay du jeex. déet sa mbokku Gambien bi Kali mënoon ngaa jégal suñu sëriñ bi nag si Ahmed. seen mbokku Gambien bi maa moom der bi la Ah non yow tamit nag Kali nag. kii bu yoroon caabi safara man safara laa jëm Non waaye moom bu dee moom daf ko def pour pour jaay affaire am kay. mais affaire bi ku nar a jënd du jënd parce que yow bu dee gis nga ko xam nga ne lii dëgërul. Non man gisuma xamu nu mel. waaw gis naa ko daal sa gaaf yi bi ngay kii moom. foofu maa ngi ñi ko gis taxul ñu jëndaan laa bëri lii taxul ñu jëndaan laa bëri. soo da nga ko waroon a jéggal rek yàlla rek Kali li ngay fay dafa. Oh my God yow man sama xeex du jeex. man damaa waaru. mais est-ce que kii tey lii doomu aadama bu ànd ak xelam est-ce que dina def li Malick dëggantaan. man de li wéy. doy na waar daal doy na waar. non bu doon yow lay laaj comme yow moom am na jabar. xaw ma de wax dëgg fa yàlla gisuma jabar. gisuma fuñ ko mayee mais am na ay doom moom xam nga ne lii sa doom tey di gis lii jëlal nga wéy bu ñaaw jox ko say doom. lii musiba naaru laaj. waaw Allah. waaw musiba naaru laaj. damay toog di xalaat ma ne Kali kuy géer ak moom war nga xool sa si li ngay dugg bu baax. because Kali dafay jàpp Kali boo ko teg yeneen gars yi de. Kali nit bu baax la waaye Kali ku mu fi amal problème fii su waay moytul bu la jàppee dina la def lu bon. xëy na dina may droit de l'hommiste yu koy taxaw. Oh my God waaye léegi man lu may laajte foofu soo moom vidéo bi kan la ko seen daf ko def pour seen ko nit wala daf ko def pour seen ko yow. day dëggal boppam ne léegi affaire yi xaw na dëgër parce que comme tout le temps dañ koy ne dafa cëq dafa tuuti gàccale si moom. fan nga jëlee vidéo bi loolu tamit yow comme li kii wax vidéo bi fan nga ko jëlee lii doy na waar. waaw loolu laa bëgg a laajte doon envoyé gelam wala dara. voilà loolu laa bëgg a laajte est-ce que moo Kali teguñu benn affaire Kali dafa yeewu de kii mooy Kali de. wala Kali sa waay da laa recruter nga jàpp ci promotion. ànd la pour Kali yéen xamu leen Kali sax. non vidéo yónnee woon na ma benn vidéo depuis il y a 8 mois mais boobu daf si monté woon plastique yi mooy yu plastique yi après si la ko joxoon Adamo ba Adamo ne ko Cheikh bi man lii du ma la ko. non loolu moom gisoon naa sama papa. boobu dama taxaw ne ko plastique bi dindil plastique bi parce que ñu bëri fii plastique yi la ñuy monté bu ñu cëqalee. léegi affaire bi xam nga y' a même pas 1-2 semaines am na benn gel bu dugg live bam ne ko waa Cheikh bi dama lay laaj question mu ne ko waa mu lay laaj gel bi ne ko lan moo tax ngay jaay at la bari pare nga yore cuccu loolu daf koy déranger parce que wax jooju day ñëw di ñëwaat comprendre léegi mu bëgg wax sénégalais yi góor yàlla yi lu ñu yor loolu la yor léegi te xamul ne moom. lu mu waa Kali waaw. waaye Kali est-ce que bii du bële rek because affaire yi bu deful dara nii. daf dee kii de daf dee tuuti de. waaw léegi am na ñoo xam ne dañ dee tuuti le bu deful dara. ok léegi ñu jox kàddu gi Alburax. laay la la. oh my God. laay la la. di ziar bu baax di ziar ñu nekk ci kaw panel bi yëpp. tëjal micro bi tuuti waajaa ngi nii. Kali nag. laay la la. laay la la. waajaa ngi nii. waajaa ngi nii. waaw. ubbi sa micro ñëwal. gis nga nag Kali ziar naa la bu baax di nuyu ñu ba fekk ci panel bi yëpp gis nga Kali Cheikh Ahmed Cissé pour dire vrai Cheikh Ahmed Cissé da nga ko traumatisé. bu baax parce que gis nga le fait que dëgërlu mais dëgërul Cheikh Ahmed Cissé day jàngal nit ñi ne nañu dëgër mais moom dëgërul parce que bu dëgëroo Cheikh Ahmed Cissé waroon naa jombale boppam am doom ci jigéen am ay ex soxna am ay sœur di toog di taxaw di jël sa ay bagaasam yi gis nga góor bu guree góor dëgg dangay taxaw doo téye fenn nga bàyyi ko mu ne coddu taxaw ñun foofu la ñuy xamee góor. waaw mais yow yaa ngi ko téye di ci laññi lañal. mu ngi ko téye de ba pare zoomé ko. waa tekki. waaw. Kali merci beaucoup. waa jaa ngi nii barki rasulilaay
waajaa ngi nii waajaa ngi nii de fu mu ne nii waajaa ngi nii déglu leen. laay laay la laay laay la waajaa ngi nii waajaa ngi nii ay def ci dëgg sunu waajaa ngi nii dafa mel na ci même réew waajaa ngi nii dabal ko ay tamit sama mooy sa yaay waaw mooy sa baay yu so ngi nii waajaa ngi nii yu so ma ngi nii waajaa ngi nii non fii nga wàcc gannaaw laa ñëwoon. mais grand Kaliphone dina mel ni bàccum gerte. mais Kaliphone kii Ahmed Cissé mi nuyu naa la yéen ñëpp mais Kali Ahmed Cissé mi wax dëgg fa yàlla lii moom Kali ku la fekk ngay xeex ak Ahmed Cissé wax dëgg fa yàlla war na la wax yéen xam ngeen ne xeexuma mais sa xeex du jeex mais Kaliphone wax dëgg fa yàlla kii yërëm ko baal ko nag Kali ku dem ba génne say yes ñu la déetuwaay nga génn waat yeneen non Kali wi waratoo xeex ak moom lii moom wax dëgg fa yàlla jaratu ko waa jaa ngi nii non Ahmed Cissé aywa yal na yàlla musa si baay bu mel nii non dafa toroxal njabootam ay doomam dinañu rusi ji ëllëg. Kaliphone gàcce non Kali kii wérul vraiment kii wérul nag vraiment franchement parler ba pare xoolal boo xoolee boppu kooy bi jong yi yéen a gis ñaw ñaw bi. non mais kii wérul parce que Ahmed Cissé dafa dof. zume leen ñaw bi xaar ma tegalaat leen vidéo bi. kii vraiment Serigne Ngaaka la kii. non mais dafa wóor turam nag. oui. mais Kali. non mais Kali yuuxu bay dàq nag yuuxu bay dàq. mais bi moo dàq son bi moo dàq. son bi maa ko si monté. non bi moo dàq. maa si dugal son bi moo tax ko déglu. astafurlah. mais Kali ngir yàlla bii bu jeexee baalal ma ko waay baalal ma ko waay. yàlla na ko non c'est-à-dire dama bëgg wan ne rek ay taalibeem que seen sëriñ Ngaaka la du nandite. non daa wuyee turam lii xoola bëgg justifié wu jarul dara ci kaw àdduna def lii loolu moo daloon aadamoo kuti bi bëgg justifié wu ba wane xóori laxi doomu aadama man keroog bañ ma ne justifié sama bopp laa nekk di wane de mais fii naan Kaliphone da ngaa xuuxaan ma ne ko maa tey xuuxaan mais Kali est-ce que xam nga ne da nga am sens parce que est-ce que xam nga da nga am sens parce que gis naa ne TikTok bi képp ku fi sosal da nga justifié wu dégg li mu la man sama justification leel lañ doon wax wan naa leen leeluma mais bés bu ñu live ne Kaliphone dafa xuuxaan man leen xuuxaan dafa xew bu ci dugg bu yaakaar ne xuuxaan waaye sama tubéy ay dana tere non mais Kali jërëjëf bu ma xuuxaanee rek faju non du baax de Telegram bi da ngeen di def 77 121 30 24 mais Kali vidéo bi gis naa ko mais du montage de du montage non ban montage man dama am jot di dugalee non si non c'est réel quoi vidéo bi c'est réel non fii mu ne nii ñu bëri ñu ngi si live bi du ñu dugg fi naan Telegram bi dañuy dem direct nante yëpp dem nañ ak yenn maire yi am naa ni maire yi ngi toog foofu di ree rek nag xaw yenn maire yi mais jërëjëf Kali Moïsa ubbi sa micro Babel ak kii Dame d'Affaires man maa leen ko ñaan ba si kanam s'il vous plaît xam nga ak kii bi àndul quoi s'il vous plaît moo tax jëluma leen seen liggéey bi ak lii ma nekk di def nii àndul s'il vous plaît loolu kese la comprendre ngeen loolu moo tax jëluma leen ok Moïsa ñëwal Moïsa maa lay ziar. sa réseau bi day daw ñëwal frère oui. yéen a may dégg. bisimilah Moïsa allo. waaw yow kay Kali instant. Elisiane ñëwal Moïsa sa réseau bi baaxul. Kali naka Moussa wa yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. ay Kali man damaa mujj waaru sax rek Serigne Bamba non. gis nga c'est pas possible. gis naa ko mais c'est dommage en fait. xam nga nit ki boo ko mënee ni ma ko jàngatee daal mooy ndeysaan comme li nga wax sànq da nga ne est-ce que du ñaseen yi ñoo ko yàq. sama xel foofu la dem direct xam nga tooñ baaxul tooñ du gàllaaj. nit ki am na ñooy tooñ rek du la jig te ñun ñëpp xam nañ li ci côté boobu am na ñoo xam boo leen tooñee da lay topp en fait. da lay topp ba ci say seetaat. man de nee naa nañ ko jéggal na ko dëgg fa yàlla.
waaw waaw ñi ko tooñ nag xawma luñ ko def na mais nañ ko dindi non def quoi nañ ko parce que daa am luñ ko def de. waaye am na ñu mën a yàq nit am na ñoo xam buñ la yàqee c'est fini fii c'est fini dootoo jëriñ na dem na dem jéggalu balaa leneen di ñëw. waaw man li may ragal sax Amérique googu mu nekk mu dem ba nekk fa SDF di fa taxawaalu di yelwaan li ma la wax nii mën na nekk de metti na de waaye moom. bu yaboo nag ku ne tiit mun na dem ba metti na de moom. nekk sans abri di taxawaalu billaay léegi yow ba wallaay nga mën na gisee nekk affaire bi lu mu la jox. mu ngi man baax li ma gisee baax wala des na. non moom yorul bu baax bi quoi vraiment moom ah yorul bu baax bi xaw ma nag nu muy def ba àndalaa buri bi waaw di jàll moom laa wax waaye kay parce que dafa bëgg wane ne que Andala Buri bee ngi baax moo tax ma ne ko góor yàlla yu ko seetaan taxul ñu jël Andala Buri bi. ah non bii moom baaxul xale yi 2000 yi may gis xale yi 2000 yi xale yi 2005 yi du bii la ñuy wër bi dox. ah non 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 bii la ñuy wër bii moom maire yee kay wër ñu baal ma si wax ci léegi bëgg jaay ay Andala Buri pour am moo ni ñëw exposer sa bopp kii ba yeboo mu zéewi ji zéwu plus de 18 ans yi rek yu xale yi di kii. en fait moom fi mu toll mooy man yaakaar naa ne dafa dem Amérique rek après Amérique mujj ko dofloo en fait am na ñu bëri ñi nga xam ne comme li nga doon wax keroog ñu bëri dañ tukki ba pare jaare fa dof xamutuñ lu xew. non est-ce que du la karma parce que dafa toog saaga ñoom yenn oustaz yeeg. kilifa diine yeeg danaan na nañ dugal si jàq yi ay kàppot ak loolu yëpp tey bu dalee si kawam baaxul de man fu ne ni mujj naa ko yërëm parce que comme que moom saawaay summeeku def nii kanam bi yëpp feeñ xam nga bu doon sax da nga yëg sa kanam feeñul sa dara feeñul sa kooy sax ñu naan moom la wala du moom mais sa àdduna yëpp ba pare moom moo ko filmel boppam loolu moo si gën a loolu garaaw appel vidéo ak jigéen filmé ko mu kii de moom moo ko filmel boppam di wane ne que affaire am bi baax na billahi ah ok man nag dama yaakaaroon de ka envoyé benn xale bu amul jigéen bu mu doon waxal déedéet moom moo ko filmé doon am kenn ku muy woon preuve di ko ne sama affaire yéegi nii baax na ok loolu de moo ko si dugal jommi naa man dama doon jommi mais tey damay jommi waat de doy na waar dinañ ci jàllaat kii tudd bébé ñëwal merci Alicia man kay Kali damaa waaru ah gis nga ko yow xanaa gisoo bopp cucc bi dafa am picc waaw moom laa lay wax nii moo tax ma la ñaw bi wéerul xam nga sànq maa ngi leen naan affaire bi dafa bañ taxaw dafa bañ a dem xale ngir yàlla mi alaa xaalis tinoor mum nam xale réew ngeen ah gis nga ko dëggantaan man wóor naa gis naa picc bi bopp bi ñaw loolu du picc loolu ay ñaw bi moo wéerul ba léegi dafa cicatrice bu non kii moo torox ah ñaaw na de man de rus naa kii pare nga pour mu nekk sa sëriñ déedéet man kay dama bëgg ku dëgër kii dëgërul kii kay dëgërul illaa joxal leen ma ko paa boobu mu doon saaga nu mu tuddati paa bi nekk Sénégal Jamra joxal leen ma ko moom Matar Gueye Jamra minute bu ne mu saaga Jamra keroog procureur la doon saaga naan procureur nga bàyyi sa jabar nga jël caga ji nga laal nga kii nga laa yooyu yëpp c'est le karma. Kalifone dama la ñaan man damay jaay ay produits fees moo jox ko mu essayé ma xool est-ce que dina taxaw. mais fees ak kanam bokkul nag yow tamit. pour fees moom am na fees am na biir. kanam bi kay la amul gis nga nu mu ko téewee di ko may doole. moom nga téye na ba may na doole mais affaire bi dafa bañ taxaw dafa bañ xam bay. bu taxawoon day ne cum mu taxaw yéen xam ngeen ni bàyyi. parce que moom bu bàyyee loo xam rek affaire bi day daaw. waaw bu bàyyee affaire bi day na laf. yow ancienne nga yow nante nga yow nante nga parce que bu baax bi bu ne tangan taxaw. day taxaw day dëgër. day dëgër ba mu gis boppam dem ardo mais nga koy téye mu naan nii ay li ma jàmm yàlla baax na diisul ok tonton Khady merci. jërëjëf cey yàlla sunu borom xam nga ne lii musiba la ñëwal vidéo moytu leen ma man ku ma songu si TikTok bi xam billahi seen tuuni dina génn benn par benn ñëwal dibo après ngeen kañey taal seen live di saaga ak nag fii amul lu ma nit di saaga wala di ma xas allo Kali ko filmel boppam moo ko partagé allo ko di baax waa vidéo bismillah gis nga mbir mi allo Kali dootu ko defati ay Kale wonta wattu xanaa xamula noo ko jàngatee en tant que jigéen ma ne Kali xanaa xamula man dama rus non en tant que jigéen est-ce que lii bégal na jigéen déedéet dafay daw biir Kali ay yow doo moromam ay du morom ba
ay wàccal ay lii mba jàmm bu taxawee naan coach la laay la la waajaa ngi nii waajaa ngi nii xàmmee leen ko de waa kii mu génne live lan lay wax waajaa ngi nii woo leen ma Mame Matar Gueye Jamra xam nga ne ay Mame Matar Gueye Jamra paa yi jàng alxuraan yooyu nga taal sa oto di saaga seen ndey di leen di toroxal di leen wax kàddu yu ñaaw xam nga ni tey ñoom Mame Matar Gueye Jamra yëpp ñu ngi toog si jumbaxu laay bi di seetaan barki Rasulaay fu mu ne ni Sénégalais yu bëri dëroo beeg rawatina ñaseen ya dangaa alku boo toogee sa live di ubbeeku booy di la seetaan nga yaakaar ni yaa téegal gaynde gi chaque fois ak buy ñëw xam nga ne lii gàcce la yow sa njàngub alxuraan dafay mel ni mbaam xuux rek bu ñu jël téere alxuraan yi bëri jox ko rek ne ko yóbbul jàq sàngam diisaay rek la si yëpp billaay wallaay sax waaye diisaay mami saa ñëwal kenn xamul di lan mami saa waa man de man Kali man moom wax dëgg ne yàlla dama jooy gis nga fee àdduna bee waaja tukki wala lu mu doon nii gis nga ko man gis naa ko mais man dama see am beneen jàngat différent ñëwal parce que Cheikh Ahmed Cissé magum jëm bu toll ni moom nañu waxante dëgg nga nekk kilifa ay xale yu ndaw toog di la seetaan nga xaawi sa sutura si àdduna bi yëpp mais ndeysaan lii alku la de non dafa bëgg jaay àndalaa buri bi parce que àndalaa buri bi depuis ma ne baaxul jaratul dafa daanu amatul benn sénégalais buy commandé parce que dana ne waaw lan laay jënd ñu ne ko àndalaa buri ñu ne ko borom àndalaa buri affaire am bi nii la toll kon boo jëndee lay wax léegi loolu nag daf ko def kaax léegi fu mu toll ni nag bu taalee live am lu muy wax mooy àndalaa buri bi defaat na ko dose bi baax na taxul gaa yi jënd parce que lii gars yi buñ ci tegee seen bët dinañ ko ne sëñ bi ba léegi affaire bi baaxul parce que kuy xalam di si jaayu barke ba yaay borom ndeysaan gis nga ko dëggantaan jaay noo ko jàngatee man kay nu ma ko jàngatee mooy ñàkk jom àdduna buy tukki noonu de laa ko jàngatee wax dëgg ne yàlla yàq na ay woy doomam de parce que toog xaawi sa sutura nii devant tout le monde àdduna bi yëpp di ko gis si magum jëm bu toll ni moom lii de gàcce international la lii de nit ko alko doo nga moo mën a def lii wax dëgg ne yàlla yàq na palla xam de may nañu bu aadawoo bi yii bii kay gën a ñaaw parce que moom day ñoo di ne kilifa la xam nga boo ñoo dee ne kilifa nga di ñoo di sol koppati parfois nga ne tuulu neen àndul kii bu toogatee naan kan ma fa war a toog naan day fi taxu nañoon ci dëgg wax dëgg ne yàlla nañoon ci dëgg nitu diine da nga am loo war a représenté boo woote ne yow islamolog nga wala yow diinolog nga wala yow da nga war a di jàngale ci mbirub diine am na yoo xam ne war a ko def kii fu mu toogati naan